أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaqate di leen baal di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu baal te nangul ñu tey ñuy ñëw ak yéen ci seen bindu alquran comme niñ ko baaxoo woon ñu jotoon a jàng suratul fatiha jotoon a jàng it suratul naas jotoon a jàng suratul falax jotoon a jàng suratul ixlaas jotoon a jàng suratul masad yooyu yëpp mi ngi ci chaîne bi kon tey ñuy am suratul nasr moom la ñuy jàng dégg nga comme niñ ko daan defee it nañ koy defee dañ koy jàng alxuraan ba mu yegg waaw bu ko defee nag bu beneen yoon bu ñëwee ñëw ci leeral bi ci wàllum wolof ci liñ ci xam suñ kem kàttan rek kon mi ngi tàmbalee fii suratul nasr moom la bind doon ci kaw mooy turu saar wi maanaam saar wu ne dafa am nu mu tudd comme niñ ko leerale woon ne suratul ixlaas qul huwallahu ahad suratul falaq muy qul a'uuzu bi rabbil falaq buñ nee suratul naas muy qul a'uuzu bi rabbin naas buñ nee suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin saar wi noonu la mel maanaam kon suratul nasr mooy turu saar wi moom la def nii ci kaw voilà mu tàmbalee bismillahi rahmani rahim voilà moo nekk nii bismillahi rahmani rahim comme lu foofu it liñ fi waxoon lañuy waxaat rek alxuraan saar yëpp kon dafa tàmbalee bismillahi rahmani rahim benn saar rek moo ko ci tàmbalewut kon moom it bi mu ñëwee tàmbalee bismillahi rahmani rahim ida jaa nasrullahi wal fath ida jaa nasrullahi wal fath ida jaa nasrullahi wal fath loolu mooy aaya bi njëkk bi ñu baamuwaat ko ida jaa nasrullahi wal fath ida jaa nasrullahi wal fath ida jaa nasrullahi wal fath mu jàll wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja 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 ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا
fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. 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 Kon saar yi foofu la yem. kon mi ngi tàmbalee fii suuratu nasr bismillahi rahmani rahim. loolu nag jëru nga di koy jàngale boo doon tari ci julli nii jëru nga koy jàngale man ngaa wax directement isa jaa wala nga tàmbalee bismillahi rahmani rahim bu dee nag koy jàng nii rek waaw da nga bëgg a jàng isa jaa nii rek di ko jàng da ngay tàmbalee bismillahi rahmani rahim voilà foofu la kii bi mais saar bi moom mi ngi tàmbalee isa jaa voilà mais bismillahi rahmani rahim moom saar yëpp a ko tàmbalee comme booy jàng alquran da nga koy jàngale voilà boo doon julli moom da ngay ñëw directement tàmbali iza jaa nasrullahi wal fath voilà kon moo tax ñuy leeral suuratu nasr loolu tur saar bi la rek bismillahi rahmani rahim daf ko tàmbalee waaye saar bi dëgg-dëgg moom mi ngi tàmbalee iza jaa voilà suuratu nasr bismillahi rahmani rahim iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. suuratu nasri bismillahi rahmaani rahim iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu
innahu kaana tawwaaba sadaqallahul aziim.